salaamaaleykum mbokk internet yi nuyu nañu leen di kontaan janoo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne fii ci 221 TV tey nag ñu ngi caaroy géej xale boo xam ne ay atam mi ngi toll ci 19 ans moom la ñu faat ci anam bu ñaaw a ñaaw loolu moo tax ñun waa équipe technique gu 221 TV ñu daal di àndandoo ñëw war a am ay lu leer war fi am lu leer salaamaaleykum papa nuyu nañu la. maa ngi leen di fay. di rafetlu seen taxawaay ci dëkk bi ngeen ñu fekk ñun ñu juddu fi nu am fi xew-xew boo xamee ni itam biñ juddoog léegi mu fi am kon yéen itam bu yàlla defee itam ngeen di ay doom te ngeen di gi xew-xew bi war a jàllale li nga xamee ni moo xew ci Sénégal gépp ngeen ñëwee fii ci kër gi dama ci am contentement bu rëy di leen accueillir à main ouverte. Papa jëf ji bi muy am ndax sa kanam da waaw jëf ji nag bi muy am man dama julli tàkkusaan ba pare ni génn toog ci buntu jàkk ji dégg yuuxu yi ci booru géej ñenn ñi daw ndax fi mu amee ak jàkk ji benn la ma ne lu xew ñu ni dafa am ku ñu rende ci géej ma ne loolu doy na waar ma daal di tëb en tant que délégué de quartier bi ma dawee génnit ma réfléchir ni bu ma demee noonu rek du sotti xaaral ma daal di jël sama portable woo commandant brigade ne ko am na lu xew Caaroy Géej de quartier Cheikh Sow Papa Sall ñu koy wax Jaaji Sall xew-xew bi nag am na xale bu ñu rendi daal ci booru géej te bu ma sañoon ngeen ñëw ak renfort balaa xale yi song ki nga xamee ni moo ko rey ma woo ko déggante bi neexul woon trop ma ne ko xaaral ma déplacé waat woo la bi ma déplacé woowaat ko mu ni ma maa ngi ñëw am na ñu ma lay yónnee ñu ngi ñëw ma daal di continuer daw dem géej bi ma ñëwee fekk naa koor bi xale bi tëdd boobu sax presque sedd na ndax defin wi daal rafet ñaaw na ñaawaay koo xamee daal wax dëgg yàlla ci sama dund maa ngi koy soog gis ma taxaw tiim ko ñu indi benn drap daal koy enveloppé taxaw tuuti ñaari gendarme egsi bi ñu egsee ful bi amuñu sax fu ñu jaar pour egsi ci koor bi ñu xàll ba egsi ci koor bi man leen koor baa ngi nii fi ñu taxawee di wax nag ma ne bon xaaral ani ki ko rey anam ñu ne ma mu ngi ci kër gi ñu ngi tëj ci benn bantre ma ne kon xaaral ma dem xool bi mu ñëwee pour accès ci néeg bi mënuma dugg ndax bare na sa boobu xale yi bare nañ dëkk bi yëpp daje nañu tefes gi fees del mais quand même j'ai fait un effort ba fexe ba dugg ci biir ñama fekk ci biir mën leen génne xëccoog ñoom ba ñenn ñi génn ma ne ñi ci biti téye leen ma bunt bi waa ji maa ngi ko fekk ci biir ñu ngi ko yeew. waa ji nga xamante ne moo rey xale bi. waaw waa ji nga xamee ni moom moo rey kële waaye bi ma ñëwee it maa ngi fekk moom it dënn bi yëpp mu ngi tax a deret ma xam ne xëj na kon ni mu tëddee woon ci kawam xëj na looloo indi deret ci wala nga xam ne deret ci dafa jaillir ci kawam ma ne ko toogal mu toog fekk moom moo tekki boppam sax jóg bi mu taxawee ma ne ko toogal foofu mu xaw a hésité engagé nit ñi ba dugg ci biir it xaw a xat lool ma jékki-jékki gis ko mu yor benn paaka ma ne ko tegal paaka bi nga yor yow boo gën dañ lay rey de ñi ñaa ngi taxaw dañ lay rey boobu nag coow li bari na dañ koy rey man leen déedéet nit du fajal boppam bien que man woo naa gendarmerie ba déjà am na ñaar ñu ñëw alors que kon xaar leen tuuti ñoom bu ñëwee liñ ci war a def duñ ko def papa non duñ ko def parce que kii buñ ko reyul buñ ko tëj day yóbboo yi 2 mois ñu génne ko dañ koy rey man leen doon sama kanam yàlla def foofu ñu commencé ñuy bousculante ñii di ubbi buntu bi moo wéeru ci buntu bi alors que benn xale bu góor ma ne ko téel ma palanteer bi bu kenn jàll ñu dajji palanteer bi ñu dajjee palanteer bi nag un instant rek kuur yi fekk ma ci biir
ak banc yi briques yi mu dal may moytu muy dal may moytu muy dal moytu ba ci mu yàgg rek ñu jël mbàndu essence rek sotti ma ko. yow lañ sotti essence bi. man essence bi kañ sama bopp la commencé ba ci ba ci suuf tooy xëpp nañ ko taal nañ ko taal nañ ko taal ñi naan déedéet paa bi moo tax duñu ko taal ah foofu benn xale xàmmee ma ko ci xale yi mu daw rek sëq sama mbagg rek génn ma génn ma xam ni itam li ñuy wax dëgg la papa génnal bu ñu la taalee fii boo dee dañu ñàkk génnal. mais biñ la sottee essence bi lan nga yëg. essence lu grave la parce que déjà man yàllaa ma suturaal parce que ni ma doon xoole buntu bi pour seet ndax buntu bi am na crochet seet làmb naa buum yi nekkoon foofu sax yi ñu ko yeew woon pour jéem a tëj buntu bi mais loolu bu amoon ñu taal bala maa tekki buntu bi man damay tàkk heureusement que ñu xëcc buntu bi xëcc ma génn ma xam ne itam ñii li ñuy def yoon la ma daal di bàyyi dem ca koor bi fi mu tëdd ci tefes bi mu taxaw foofu un instant ma dégg ci parce que mbooloo mi bari naa ak coow li ñu ni génne nañ ko ñu ngi koy dóor paratel que dóor yi nag metti na parce que moom yaram yëpp toj na yaram yëpp tojat na moom dafa damat maa ngi taxaw tiim koor bële tuuti chapeau yi de egsi bi ñu egsee ñun leen ki ñuy dóore nga fële ki ko reyee nga fële mais bi ñëwee jël ko romb nañu heureusement que booba sax commandant egsi na ak ñi mu àndal ñëpp egsi nañu waaye ñu ne ñu ngi koy chapeau yaa ngi koy yóbbu waaye ñun xalaat nañu rek kii bala moo egg dina faatu. ndax dóor yee métti. moom déggoo ma ne dafa damat cër yëpp la ñu dóor ay xeer. jëf jooju ba muy am na ñu nekkoon foofu di leen gis ndax àttewuñu ñooñu lan moo tax àttewuñu. àtte gi nag yaakaaruma ko ndax xam naa ni ci li ma yaakaar xale bi bañ koy rey boobu mbooloo nekku fa parce que bu mbooloo nekkoon kon lu ñu war a mën a jàppante ba ko rey di ci am yaakaar naa ne ñoom ñaar ñoo nekkoon ci tefes gi xanaa kañ dafa am ju ndaw fekk ko fa waaye histoire du am nit ay nit taxaw te du ñu àtte loolu laa ci yaakaar comme ni ma koy waxee rek bi ma ñëwee fekk corps bi tëdd te waa gendarmerie ñëw itam ba ma dem fële ba ñu sotti essence ba bëggoon taal néeg bi itam bi ma génnee ba ñëw dama dellu si ci corps bi fi mu tëdd tuuti ma gis ni géej gi mu ngi fees parce que boobu 7 heures a ngi jot géej gaa ngi fees ba commencé tànk yi ni mu tëddee ndox mi di laal drap bi ma woowaat commandant ñaari gendarme ñu ngi taxaw ma woo ko ne ko moom commandant est-ce que mën nañ ma permettre pour que ma déplacer corps bi comme morgue baa ngi à 10 mètres bala ko fee ndox mi fekk mun mën na nekk ma daal di yónnee boobu nit ñu bari na trop ñu ngi wër ba nga xamee ne presque xaw na ñoo yéeg ci kaw corps bi man yónnee ci morgue bi ne seetal leen ma ko ñuy wax Mass Niang ne ko mu ubbi morgue bi ñu jox leen benn jaat mu dem ñu jox ko jaat ñu ñëw ñu enveloppé waat ko laaj beneen dara enveloppé ko ci yóbbu ko fa lañ ko garde biñ ko garde it fekk ñaari commandant ñëw nañu nag ak gendarme yu bari wax dëgg yàlla def seen liggéey bu rafet itam biñ ñëwee nag ñu commencé nag di laaj xale bi fu mu dëkk ak fu mu jógee ak nangam. xale bi moom fan la dëkk. xale bi defe na mooli lompul yi daal defe naa fa lañ jóge mais étage bi nga xamee ni fi la dëkk mu ngi sës ci jàkk ci suñu benn kër doom bi ma ko woowee téléphone laaj ko mu ni ma papa man mool yi xaw ma leen de ndax man dafa am ku ma luyee kër gi kooku moo ko suuluyee mool yi man weer dee rek daf may jox sama xaalis fi ñu taxa di wax xam nga boo taxawee dañ lay wër di wax ñu daal ne ma am ki ko luyee mu ngi dëkk ci kër gi nga xamee ne foofu la ñu jëlee koor bële fekk sama doom di jàll ma woo ko ne ko kaay àndal ak gendarme bi pour mu dem foofa ñu seet ki ko luyee
xëy na bu boobaa dinañu seet ay bagage am ndax fi mu toll nii kër gi ñi fi nekk yëpp ñu ngi géej moom xamuñ sax demul géej parce que te moromam yi dem nañ géej bi ñu demee heureusement que xale bu jigéen bi nga xamee ni jeeg la sax moo leen luye woon foofu xam nga fii des fois ñiy jógee à l'étranger bu ñëwee kër yi ñuy luye dafay am ñoo xamee ni seeni mool la ñuy doon bu ñu demee géej bu ñu ñëwee ñooñu presque ñoo leen di jaayal ci keeyeeg ak yooyu ñoom ñoo leen di jox kër geeg booleeg ay dépenses ak yu demee noonu ñu demee ñu fekk fa saagam ak ay papier bi ñu génnee it wax dëgg yàlla laajuma gendarme bi ne ko papier yi ndax mën naa ko gis wala dara ndax homme de loi la ma bàyyi kook saag ba ak këyit yi ak yooyu comme moo ko fa jële ñoom noonu lañ ko yóbboo bi loolu jàllee it bi ñaari commandant yi ñëwee ak quelques gendarmes ñu bari nag waa quai de pêche bi pêcheurs yi caaro yi seen regroupement daal di egsi ma ne waa ji ubbil urumu jàkka ci ñu ñu waxtaanee solution dina am ñu toog fa ku nekk wax ci li nga ci xalaat ba ñu mujj jël itam moo di gan ñi comme ñu ngi fi te xale yi mën nañoo dal seen kaw rayante bi day gën a metti nañu def benn communiqué rapidement ci jàkk yëpp comme timis jot na ñu wax ni képp koo xamee ni gan nga ci dëkk bi te liggéey si taxoon nga ñëw dellul ba caaro yi waxtaan bu kilifa yi waxtaanee alors que solution dina am mais avant tout daal na ñëpp génn nañu dem ñu commencé nag ñii di yónnee message ci biir géej gi ñii di wax ak ñoom ñii des ci biti ñii wax ak ñoom ba mu kii ñu bari dem ñu ñaanit ne comme noonu la ginnaaw bi ñuy waxtaanee ñu ni ma wax chef brigade bi ne ko nañ ñu dimbali bu fekkee mën nañ ñu fi bàyyil quelques agents ndax xale yi boori 3 heures 4 heures du matin 5 heures 6 heures ba heure bi ñuy julli fajar ci jàkk ji xale yi heure yooyu la ñuy ñëw te bu ñëwee heure yooyu xale caaro yi mën nañ leen a teeru alors que rayante ak ñoom mais bu fekkee ni gis nañ fi service d'ordre bi alors que amaana loolu du am ba kere situation bi di arrangé wu effectivement vraiment defal nañ ñu loolu defal nañu sax lu ëpp loolu parce que fi la ñu fanaan gendarme fi la ñu fanaan xëy ñu dolli ñu ay gendarme ñu yendu fi ba démb ci ngoon ñu ngi fi. léegi bi ñu ñëw rek daje nañ ak effectif bu doy it nag te it loolu dañ leen ciy remercier parce que vraiment chef brigade yi def nañ seen liggéey te it yàgg nañ ko def ci caaro yi parce que lu mu tuuti alors que dinañ yëg ni caaro yi buñ leen di woo rek ñu daal di ñëw kon loolu ñun dañ koy rafetlu parce que ñun ak ñoom ñooy liggéey problème yi nekk fii ci dëkk bi lu ci xew lu mu tuuti rek ñu woo ñu wala ñun la demal ci délégué de quartier alhamdulilah ñu sant yàlla ndax loolu itam seen bopp lañ ko defal Sénégal gépp lañ ko defal ndax métit wi nu dal Sénégal lépp la dal waaw kon ñoom it ñu leen di sant di leen gërëm ci loolu. ndax lu mel nii dinay faral di am fii wala c'est la première fois lu mel ni am. c'est la première fois fii la ñu juddoo xëy na génnoon nañu dem à l'étranger de suite waaye wax dëgg yàlla lii moom Caaroy gii mu ngi fi soog am te ñaawlu nañ ko rawatina nag ci bi nga xamee ni maa fi nekk ñu ne ci quartier Jaaji Sall la am métti na ma trop. en tant que délégué de quartier boo doon joxe conseil yan conseil ngay jox xale yi. xale yi day conseil bi ma leen di jox mooy dal premièrement ndax nit ki dafa war a am yar discipline xool ci mag ñi nga xamee ni ñoo sanc dëkk bii fii dëkku teraanga la dëkku accueil la ku mos a jógee bitim réew wala feneen da nga naan Caaroy lay dal ndax wax dëgg yàlla ci ñun ba nuy doon ay tuut tànk booba maa ngi fàttaliku jamonoy car rapide bu musaan jóge Saint-Louis Kaolack Louga partout Caaroy yi ngay jël seen légumes booba Caaroy gaar benn marché Caaroy gaar sax booba presque def naa amul
amul benn transporteur boo xamee ni oto dem te duggoo Caaroy Géej ndax am nañ fa place boo xamee ni tey jii ñu média yi ñu jàll sax loolu egguma ci ak ñoom wax waaye Caaroy Géej dafa yàgg nekk dëkk boo xamee ni dañuy teral gan ndax tey jii ñu ngi fekk ay kilifa yoo xamee ni bañ fiy ñëw dañ ñëwoon pour liggéey si tey jii am nañ fii kër am nañ fii njaboot waaw te kenn mësu la dégg ñu yëngal dara Caare dina la dalal jàngal la géej jàngal la mbay nga dugg ci kër ñu may la fa soxna am na fii Caaroy Géej ci lu ma xam itam ak lu ma fekkee kon ñaawte fii bu amee xeeñ na accident la bu jóge ci sunu borom waaye wax dëgg yàlla Caaroy jàmm rek fi mu sa am te jàmm ñooyu it la ñuy ñaan yàlla mu yokk lool ba nu yokk ba Sénégal gépp yëg ko àddina bépp yëg ko loolu daal bokk na ci li nga xamee ni ñu ngi koy ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla may. jërëjëf papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jaa ngeen jëfati mooy yokk rek mbégte ci yéen parce que vraiment lii am na solo trop déggub xew-xew ngeen déplacé ñëw taatan ñu wax leen réalité yi am na solo parce que dañu nekk ci jamono boo xamee ni sos dafa yomb yokk dafa yomb te man nag yooyu dama cee bokkul dem nañ ba sax bàkke ma ni dama naqar deret waaye dama bëgg rek dëkk fii ngeen toog yàlla ak mooy sutural 2007 laa falo woon ba léegi maa ngi fi te fii ngeen toog problème bu ne rangé naa ko fi te jàmm rek yàlla defal ma ci ndox mu sedd guy ma ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di ci sant waajur yi nga xamee ni ñooñu ju yar na di dolli di leen sant rek yal na leen yàlla yàggal ci sunu kanam ndax ay doom ngeen ay jarbaat ngeen yal na yàlla leeral seen liggéey ngeen góorgóorlu te lépp loo xamee information la na leer te bu leen ko yokk waaw ndax ñu ngi dégg toujours problème mu seeni problème journaliste bi moo wax lii journaliste bi moo wax lii loolu amul nangam yu bari yàlla na leen ci yàlla musal bu ngeen tënkoo ci dëgg rek moo jëkk mooy mujj maa ngi leen di sant nag di leen gërëm kontaan lool ci seen ñëw bii kontaan naa ci am naa ci contentement bu rëy jaa ngeen jëfati jaa ngeen jërëjëf.